ومن على شيء قرأ مولد السيد الوراء تبرع فيه شفاء للصدور لكل هادي ينتمي loolu lépp ci ngënee li guddi gàmmu gii la mu ne képp koo xam ne tiim nga dara jàng ci jàngi guddi juddu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ñam la wala alal la wala loolu looy jëriñoo la nga def ko ngir barkeelu ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin tax suñu borom bind asamaan ak suuf yi loola la da nga gis mu yokku dana dolli maanaam bu dee xaalis bu dee wurus bu dee yére bu dee lu mu doon rek bu fekkee ne jàng nga ko ci ndox moomu ku ci naan dana dundal sa xol te dana ko leeral te dana fekk nga xam seytaane dana la ko fegal te xol te ndox moomu naan ci dana leeral xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dana dundal xol bi di dootu am ayib te dana ko fegal texee di mu ne nag ixyaau mawlidil bashir yaxmi al iyaala wa duyuur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami dundal guddi juddub yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy bégal jullit ñëpp ci àjjana dana aar sa njaboot dana aar say kër te nee na saafaraa ngi ci joo xam ne day saafara sa xol ñeel képp koo xam ne jullit nga askanu ci lislaam